asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi seetaan Wassare TV seen émission art ak li si biir ñu am mbégte bu yaatu ñëw fii si Cambérène 1 li ñu fi indi nag un grand troupe théâtral dirigé par l'incontournable Gora Ndiaye ñu koy wax troupe bu gëm sa bopp mu nekk troupe boo xam ne mi ngi cartonné sur le théâtre sénégalais mi ngi cartonné si réew mi rawatina li nga xam ne moom mooy wàllu audiovisuel troupe boo xam ne c'est un troupe très respecté dans la région de Dakar tey jii nag ñu am mbégte bu yaatu mu dalal nu fii si këram si émission art ak li si biir gannaaw ba nu jógee troupe bu 47 art tey ñoo ngi fii si troupe bu gëm sa bopp ñu bàyyi ko mu nuyoo téléspectateurs yi Gora le site internet Wassare TV seen émission art ak li si biir ñoo ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi. waaw salaamaaleykum Cheikh Tidiane maa ngi leen di nuyu waa Wassare TV di nuyu askan wi koy seetaan yëpp nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu àdduna bi yëpp di ko seetaan di nuyu képp kuy artiste comédien ginnaaw nag bi ma nuyoo samay wayjur di nuyu waa Tivaouane di nuyu waa Touba di nuyu waa Cambérène gi nga xamante ni fi lañ nekk di nuyu kilifa diine kilifa aada yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu waaw. jaajëf Gora tey jii ñu am mbégte bu yaatu nga dalal nu fii sa biir kër ànd ak say collègues yi nga xam ne macha allah dañuy ñëw rek première question bi troupe bi nga xam ne mooy gëm sa bopp ban année nga ko créé. waaw troupe bi moom yaakaar naa ni war na am 20 ans ci ren parce que yàgg na troupe bi yàgg na parce que laata troupe bi ñu koy formé dafa am fu ñu nekkoon dafa am benn troupe bu ñu doon wax baddi bi nekkoon Cambérène fii troupe boobu biñ ko sosee. bi ma ko sosee man ak ku ñuy wax Tafa Seck ak As Mbuub ak koo xamante ni moom la ñuy wax Abdou yàlla def ci laa woon ak yenn artistes yi ñëw ay ñoom tonton Tafa ay ñeneen ak ñeneen ñu ñëw jàpp ci Lamine Senghor Maguette Diop gars yi ñëw jàpp ci ba troupe bi dem ba benn niveau après yàlla def nag troupe boobu tas bi mu tasee nag ci laa sos li nga xamante ni mooy gëm sa bopp bu Cambérène voilà. ndax gëm sa bopp bu Cambérène mooy premier troupe théâtral fii si Cambérène 1. non parce que soo xoolee moo fi troisième troupe Cambérène parce que baddi bi moo fi nekkoon après baddi bi Mañoon Lay Sarr troubam après Mañoon Lay Sarr gëm sa bopp doog a ñëw. voilà dañu gis ne troupe yooyu muy baddi bi ak Mañoon Lay Sarr seen troupe vraiment kenn déggatu ko lan moo tax troupe gëm sa bopp résister ba heure bi ak le monde théâtral fu mu toll si réew mi. waaw xam nga tey théâtre fi mu toll tey nit ñi dinañ bëgg a yóbbu théâtre ci benn niveau. mais yi tey jamono aussi daf leen di topp troupe bu Mañoon Lay Sarr boobu mën naa ni tasul sax parce que ñoom souvent que dañuy faral di gisee ñoom ci seen biir mais donc xëy na ni gëm sa bopp di répété à 100% fekku leen ci ñoom mais xëy na gëm sa bopp dafa ëpp jot baddi bi moom mën naa wax ni exiger tul amatul comprendre baax mais daal affaire yi daal man li ma ko mën a waxee mooy gëm-gëm la parce que man théâtre mooy sama métier man xëyuma gontuma théâtre laay def lu ma am ci laa ko amee. loo am fi nga ko amee Gora dañuy ñëw rek si briefing fan nga juddoo fan nga yaroo fan nga màggee fan nga fekk baax ba baax fekk la fa pour nga wax ko ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan Wassare TV rawatina ñi nga xam ne Gora Ndiaye dong leen bëgg Gora Ndiaye dong leen safoo mais Gora Ndiaye rek la ñuy seetaan ci audiovisuel télévision sénégalaise. waaw Cheikh Tidiane man maa ngi juddoo Tivaouane sama waajuru jigéen juddoo Tivaouane mën naa ni sama waajuru jigéen bi mu ganee àdduna sax ku ñuy wax soxna Roqee moo ko uuf wala jabdu ba nu woowee waajuram wu góor mu ñëw ba mu jàkkaarloo moom daf ni ko turandoom moo ko uuf ñu jël ko tuddee ko soxna Roqee man aussi noonu mais maa ngi yaroo usine Bentali maa ngi màggee usine Bentali man naa yàgguma fa nag parce que après lañ toxu Parcelles mais nag sama xale yëpp Parcelles laa ko defee man ak ñoom Cheikh na bay jëkkër Alima Ndione mu Sen TV ak ñeneen Alsane Top Roi ñun ñoo defandoo temps booy après nag ci lañ jógee foofu nag ñëw jënd Cambérène voilà mais Cambérène nag fi laay eggalee sama art nag moom fi laa defee art moom wax dëgg yàlla Cambérène laa defee art. lan moo la dugal ci culture art de manière générale rawatina théâtre. waaw man nag dama ci amoon benn idole parce que su ma mësaan seetaan jamonoy tey man Tafa Diop la passe moo nekkoon sama idole su ma ko mësaan seetaan ba pare damay am envie def théâtre vraiment ci laa commencé nag di suivre théâtre di fréquenter ak sama benn xarit mu ni ma Ablaye Ndiaye mi ngi Angleterre maa ngi koy nuyu mu ni ma Gora mun ma est-ce que doo ñëw ñu ma boole la ak Dembi mën naa ni man Dembi Fall man maa mujjee dugg ci ñi Dembi formé ci ay loxoom man maa ci mujjee dugg mais tamit yàlla dafa def mu barkeel parce que Dembi dafa doon wax ni laata mu may kii doomam sax dafa doon wax ni ci ñi ma jàngal théâtre ñëpp kii mujjee dugg sama loxo suba mooy jël relève bi voilà da ko doon wax na ko fépp mais nag yàlla def tamit ñaan boobu mu doon ñaan antu ba tax na yaakaar naa ni ku Dembi jàngal théâtre
ku dem bi jàngal théâtre rek yaakaar naa ni man li ma ciy def kenn def ko ci mais nag ñëpp am nañ xam-xamu démb yi mais nag ñu ci bëri scène bu ma taxawee ci scène moom ñëpp dañuy arrière moom kooku yàlla may na ma ko moom wax dëgg yàlla waaw. dañu gis ne théâtre c'est la vie théâtre mooy àdduna yéen ñiy def théâtre rawatina da nga wax ju am solo mooy man xëyuma gontuma théâtre rek laay def mooy sama métier ndax théâtre la culture gagne à son nom ndax yaa ngi si tedd ndax am nga si loo bëgg wala amagul nga si loo bëgg. amagul naa ci li ma bëgg pour le moment mais su gënee ñëw mu baax parce que mën naa ni bëriwuma lu may fës ci écran bi parce que formateur la damay former ay doomu aadama ñuy feeñ beneen bi stop aussi scénariste la damay bind rarement lay feeñ mais bëri na ci ay artistes yoo xamante ni nii tey bu ñu taxawee boo waxee ñu ni sama kilifa teew na tey ñu ay star lañ ñu siiw lañ. voilà bu la neexee sax mën naa ci dem ay tur mais c'est-à-dire que ku ci mel ni Ndeye Khoudia Collé te mu nekkoon Mœurs ku ci mel ni Maman Diatou bi nga xamante ni moo nekk ci Goro bu Bon ku ci mel ni Papa Ndoye ku ci mel ni Lamine Senghor nga xamante ni moo nekk ci Tasal ma takk la rawatina waa Riiru Tribunal mennum ox daal laa fa jàngalul théâtre ak Maguette Diop mais ñi ci des ñëpp mën naa ni samay loxo lañ jaar te bëri na ay artistes yoo xamante ni ñu ngi tàllal loxo fii pour bañ a lim bi gudd rek man maa leen formé ci samay loxo lañ jaar. dañuy ñëw si lu ëpp importance loo xam ne defoon na buzz Sénégal par 18h foo mën a nekk da ngay koj télévision boobu di 2STV muy Riiru Tribunal Riiru Tribunal ñu bëri njort nen ne sa loxo ma ngi si biir ndax mën nga ko fësal mën nga ko bëral nee na yaay scénariste bi yaa ko bind te defoon na buzz boo xam ne Sénégal ñu bëri dañ jàpp ne Ox moom moo ko joué muy Tafa ñii di ko teg ki nga xam ne moom mooy comment dire le gars là l'ex procureur le procureur de la République waa Alaaji ñu gis ne nee neen yow yaa bind Riiru Tribunal ndax mën nga ko fësal avant ñuy gën a développé. waaw bu baax sax du baax parce que Riiru Tribunal sama benn xarit boo xam ñoo jàngandoo théâtre muy dërëm bu TFM ñu koy wax takko moom moo gisee woon ak benn producteur bu ñuy wax Vieux Mac Faye musicien la voilà léegi après bi ñu gisee Cap Serigne ci la ni ko dama bëgg a def benn série mais série boo xamante ni papa yaay doom la par planche lay nekk sur chaîne donc après bi ñu waxtaanee dërëm daal di woo Ox wax ko Oxu tamit daal di may woo wax ma ko bi ma woowee wax ma ko léegi nag après dërëm ni ko fexeel góor a ñëw ci laa dajale sama waa troupe parce que jamono yooyu bàddi bi doxul ma woo sama waa troupe ñun ñëpp ñu dem kër dërëm lañ ko doon defee casting bi ñu ko defee kër dërëm ba pare dërëm jàpp ci loxo Vieux Mac ni ko su fekkee da nga bëgg scénario bu jaar yoon liggéeyal ak kii parce que lu nekkoon ci démb bi ngi ci moom léegi ci la ma Vieux Mac convoqué këram dans 1 mois yoo xamante ne nag bis bu jot mu jox ko rendez-vous mais dama koy faussé dem ma ba benn à la fin mu ni ma soo mënul ñëw ñu liggéey nga wax ma mais boobu maa ngi doon natt ndax li muy wax soxal na ko donc ma dawloo ko presque 1 mois 15 jours après ci laa xëy benn jour ni ko maa ngi ñëw ma ñëw ñu toog waxtaan mun ma concept bi ma doon wax daal muy papa yaay doom boobu planche dama bëgg ñu arrêté ko ma ne ko lan nga bëggoon mu ni ma dama am benn idée muy di Riiru Tribunal parce que man comme greffier la tribunal la nekk te gis naa la fa xew dama bëggoon ma jox la idée générale bi nga développé scénario bi ma ne ko ah bon mun ma man ko ay ca c'est bon ñu waxtaan ci bi ñu waxtaanee ba tënk suñuy kàddu ci laa ni ko damay def casting bi ma defee casting nag ba pare moom mu ñëw assister casting bi ñu paree mu ni ma ku la neex jëlal yow yaay mettre en scène yow yaay bind sa scénario yaay def lépp ci Riiru Tribunal ku la neex jëlal mais am na kenn koo xamante ni maa ko tàmmul sama bopp pardon ma ni ko kan mënuma Ox maa ko tàmmul sama bopp su ma sañoon mu nekk juge bi ma ni ko donc man même boo waxul loolu sax man maa choisir Ox parce que déjà que ñun li dem bi jàngal théâtre boo xoolee comique moo ko ci ëppale kon donc man maa ko choisir aussi ci laa jël Ox nag def ko président bi léegi nag ñi ci des ñëpp après nag ma commencé nag di def ay casting ci ñoom ba jël leen ba dugal leen ci Riiru Tribunal mais mën naa ni première saison bi ak deuxième saison bi yëpp sama xalaat la maa ko bind mais après nag par la suite laa arrêté pour dem ak samay fi bopp. jàpp nga ne am na succès. waaw bu baax am na succès parce que dama doon dox su ma génnee sax bu ñu nit daje dogalee bu ñu ne wala ñu dem Kaolack wala fenn ak artistes yi bu nit ne kan moo bind Riiru Tribunal bu ñu ko waxee kii daf may nitaat di ma xool danaan ak Riiru Tribunal bës bi mais kii moo ko bind affaire yooyu nangam man leen waaw mais parce que affaire yi du ci comportement mais fii la rek fii la mais yàlla may na ma ko te Riiru Tribunal mën naa ni moo gën a tuuti ci li ma bind. ñi ñëw rek si li nga xam ne moom mooy sa troupe di Gëm Sa Bopp troupe bi depuis ba nga ko créé membre yi ñaata lañu ak troupe bi nan lay fonctionner nan lay dundee
parce que nekk na troupe boo xam ne danañ ñëw si goro bu bon macha allah mi ngi def buzz si internet bi danañ si ñëw nu mu gën a yaatoo mais troupe bi nan lay fonctionner nan lay dundee. waaw troupe bi moom ni muy fonctionner nekk ak ñoo xamante ni dama yàgg ak ñoom parce que bi ma jugee baddi boobu ma la doon wax au départ ba ma fa jugee ñëw ni damay ber sama yëfi bopp ñoom ñëpp ma yoraloo loon foofu ak ñeneen ñoom dañu ni fu ma nekk la ñuy nekk dañ ma fekk si ci baddi bi dañ ma fekk si ci gëm sa bopp Marème Fat Thiam Pape Ndoye ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp tout ça dañ ma fekk si ni ma yow foo nekk la ñuy nekk parce que li ñu soxla yow yaa ko yor ànd ak man boobu ba léegi nag war na mat 15 ans reculé wuñu arrière wuñu léegi nag troupe bi nag am na muy doxee am président am trésorier am commissaire au compte am secrétaire général am règlement yi nga xamante ni yëpp moo ko voilà léegi nag lépp loo xamante ni am na ci biir troupe bi rek bureau bi da koy waxtaanee bureau bi su ko waxtaanee ba pare ñu jóg a jël décision ni lii la ñuy def ba ci tournage sax bu ñu waree génne xaalis pour tourner kooku trésorier bi moo koy génne muy Fathiam moom mooy dem génne xaalis bi ñëw ni temps laa génne jël facture yi teg ñu dem liggéey. ndax da ngeen di dund si cotisation ndax troupe bi réglementaire nañ ko ndax am na récépissé et tout. non troupe bi nag pour le moment amagul récépissé. 20 ans amagul récépissé. non parce que man dafa am beneen troupe bu ma njëkkoon yor loolu mooy erreur bi mais pour le moment nii maa ngi di ci affaire récépissé di ko ci dox parce que tamit dama tolloon moment boo xamante ni nii dama nekkoon ci ay tournage yoo xamante ni yenn yi dama ko woon tal gis nga ñoom Pam Doy nii ñoom Papis ak ñoom Marème Faye chaque jour ñu ngi dox ci man naan ma troupe bi dafa am récépissé la fois passée Pam Doy Fathiam kii Papis ngi nii duma bàyyi ma fen am na waajum ñu booleel ba ñu dox ci boo war ko jox xaalis ak tout ça pour mu lijjanti ñu récépissé beeg yëpp parce que tukki day bettee te c'est très normal que ñu ut récépissé parce que tamit ñi ngi ci ay yoon yoo xamante ni faaw ñu am récépissé nag. je ne dis pas troupe bu gëm sa bopp mais je dis de manière générale à Gora Ndiaye Gora Ndiaye un grand monsieur du théâtre sénégalais troupe am def 20 ans amul récépissé ministre de la culture wala l'état du Sénégal reconnaître troupe bi est-ce que loolu du risque. waaw risque la nag risque la mais gis naa ni comme amul récépissé mais tamit ak turu Gora fi mu yegg lépp loo xamante ni nii troupe da koy am rek troupe bi da koy am waaw fii lépp loo xamante ni troupe bi dañ koy am. wàll buy jógee ci état rek day ñëw ci Gora day ñëw ci Gora parce que situation yaa ngi ñëw situation yi waaw mi ngi ñëw parce que tamit benn moment Gora turam tollatul foo xamante ni ci théâtre dañ koy fàtte tollootu fa parce que yaakaar naa ni yàlla may na ma tur ci biir ci théâtre may na ma tur ci théâtre bokk naa ci artistes yi nga xamante ni dañ leen di tudd donc nag daal lépp loo xamante ni état mi ngi koy joxe rek am naa ci sama wàll. troupe bi ndax mi ngi def ay anniversaire comme yeneen troupe yi chaque année def dara yëngal dara pour li nga xam ne parce que théâtre li ngeen di def téléfilm la mais théâtre li ngeen def mooy sur chaîne ndax da ngeen jékki-jékki def sur chaîne woo seen fans yi ku daan gis Gora Ndiaye wala Papis daan ko gis à la télévision ou à travers l'internet di ko gis jàkkaarloo jëmm ak jëmm muy théâtre sur chaîne. waaw. parce que mën naa ni troupe bi chaque 2 ans day def benn festival chaque 2 ans day def festival festival bi ñu mujjee def sax mën nañ ni eggul parce que pièce bi ñu monté woon moo xawoon a doy waar dafa demoon ba Pape Faye président Arcos bu Dakar dafa daw plateau bi génn dem ni Gora li mu monté dafa ëpp lii fii du place am parce que boobu ñu ngi doon rendre hommage koo xamante ni moom la doon wax Yacine jabaru Cheikh Mbacke bi génn àdduna président Arcos bu Guédiawaye ñu ko doon rendre hommage nag jour boobu même président Arcos bu Guédiawaye tamit dafa daw dem mu Ibou Fall donc mën naa ni Cheikh Mbacke tamit da doon jooy yu métti jour boobu noonu dañ ko jël yóbbu ko ci benn kër fa la fanaan mënu woon ñibbi mujj gi à la fin que Tafa Diop bu daaray Kocc ak ñoom Dembi ñoom ñoo ñëw yéeg ci kaw scène bi na programme bi arrêté parce que lii dafa ëpp parce que nit ñaa ngi ëppal dafa ëpp ci lañ ko arrêté après mu numbe daal di yéeg nag pour def benn comédie pour calmation bi mais jour boobu ñun suñu pièce eggul woon te yaakaar naa ne théâtre du téléfilm sur chaîne planche mooy théâtre nit ki moom boo mënagul planche mënoo sur chaîne rek yaakaar naa ni war nga mën a jàngi théâtre parce que toog ñu dëpp la caméra nga wax action après nga juum ñu coupé après réalisateur bi dagg li mu war a dagg monteur bi tout ça loolu dafa yomb mais théâtre pur et dur mooy sur scène soo mënul sur chaîne rek mënagoo théâtre te il faut que xale yi di jàng théâtre il faut ñu jàng ko dem ci formation yi dem ci troupe yi jàngi théâtre après nag chaque lundi wala chaque jour nga dem Arcos loo fa for nga xam ne lii doole nga ko fa man daal loolu mooy sama xalaat ci côté boobu. troupe gëm sa bopp ban Arcos la bokk Pikine Guédiawaye wala Dakar. waaw troupe bu gëm sa bopp ñun ñu ngi bokk Arcos bu Pikine ci Leyti Fall fa lañ bokk parce que mën naa ni Leyti sama xarit la sama nit la sama soppe la sama lépp la fu ma seen dina ma jox sama wàccuwaay
man nag maa ni woon samay élément kenn ku ci nekk foo sentir dem na nga fa dem mais ñoom ñëpp ñu ci bari yàlla dafa def ñu sentir Arco Pikine bi ñu sentir Arco Pikine tamit yàlla def na Arco yi amuñoo ak ñoom problème parce que Arco bu ci nekk man la fois passé toog naa rek ma ne xale yi jóg leen ñu dem Arco Pikine Guédiawaye ñu dem Cheikh Mbacké sama xarit la sama lépp la ñu dem assister répétition ba heure ñibbi jot ñu ñibbi beneen yoon ma demaat fa Arco Dakar tamit noonu laa fay demee donc mais nag bu fekkee ni fu ñu bokk Arco Pikine la ñu bokk Arco Pikine la xale yi bokk fa lañ adhéré. dañuy ñëw ci 3 dernières questions yi rek mooy dañu gis ne man recevoir naa Manoumbe recevoir naa Ñanku recevoir naa Diop Fall recevoir naa Waaju Baax Pa Nice ndem si yàlla Ibra la classe sur des tournées scolaires yi nga xam ne dañ koy def ci région yi lan moo tax Gora Ndiaye moom it turbam du envisager aussi di dem ci région yi pour vraiment ñu leen bëgg di leen seetaan à travers la télé gis leen jaxran rawatina tout tànk yi ñuy def préscolaire ndax yéen a ngi envisager vous avez des projets sur ça pour def des tournées scolaires génn ci région yi 14 régions du Sénégal yi pour vraiment xale yi gis ñi nga xam ne ñoom ñoo joué Gora Bon. waaw man xam nga ci école laa jàngee théâtre man bi may nekk tuuti laa doon ànd ak Dembi Ox Goldo mi ngi Italie Oblaye Ndiaye Maguette Diop Jee Assou Sare mi nekk Europe Takko Dërëm bu TFM ñun ñoo doon ànd di dem ci école yi di def ay spectacle ay satu jëmbe maa ngi koy nuyu de passage ñu nekk ci école yi di def ay spectacle di dem Casamance di animer Batalo Joola pendant 8 ans yoo xamante ni nii Casamance lañ doon dem ba année bi bato bi walee suux ñun ñoo dem ba foofu démb ñu woo ko benn contrat ñu wàccaat wooyu de mu dem parce que yàlla boole wuñu ci donc kon man ci école laa jàngee théâtre pendant mën naa ni ci école laa jàngee théâtre parce que sama formation yëpp ci école la donc démb bi demoon na toll jamono joo xamante ni mënul jouer ndoog man comique non man ak Ox mënu jouer ñun comique mënu ko. da ngeen koy faj. voilà parce que bu ñuy jouer ñun comique daf ñuy saaga ci biir pièce bi daf ñuy saaga danaan bugguma jouer ak yéen parce que da ngeen may reetaan loolu. parce que boobu théâtre toll na foo xamante ni xam nañ point faible am ci théâtre miin nañ ko xam nañ fi ñu koy jaar dañ daan jouer ak moom kon mën naa ni école yi nekk Ndakaaru yëpp man def naa fa tour ci bi may ànd ak démb bi démb bi tamit demee ba nga xamante ni nii beru naa dama ànd ak sama troupe tamit di def école yi nekk Sénégal tour mais xëy na dama amatul temps boobu nag moo tax ak série yi ma topp ak pièces yi ma topp moo tax jotuma génn ci àll bi temps yi passé rek xale yi ñu ngi ma koy wax naan ma bu ñu xëyee féex tuuti duñ dem ci région yi ba ma naan ko waxtaanoon naa ci ak sama benn guwaay bu nekk Diourbel ñu koy wax Cheikh Tidiane te boobu yow laa ci doon waxtaanal donc parce que Manoumbe chaque fois mi foofu ndax ma daan wax ni ma grand génnal nga dem ci école yi génnal nga dem ci àll bi man Cheikh Tidiane moo may recevoir donc moom ak ñoom maalaw ak ñooñu tout ça vraiment loolu moom moo tax mais àll bi nañ ñu xaar bu loxo yi féexee rek dañuy ñëw incha allah. ñu ñëw si dernière question bi si Gora bu Bon bi nga xam ne mi ngi def buzz idée générale bi nan la dikkee idée bi nan la dikkee gis nañ ne tey Gora bu Bon soo leen ko yóbboon à travers la télévision àdduna tukki parce que kon ñuy def théâtre yëpp danañ lem seen genn mais lan moo tax ngeen taamu internet bi. waaw xam nga tey théâtre day fay dañoo mës a invité ci benn plateau benn waaye ni ma dégg naa ne l'art ne nourrit pas son homme ma ne ko c'est pas vrai gawma loolu parce que man mënuma comprendre ñun ñu nekk ci art may ñu kër wala art may ñu oto wala leneen ak leneen xale yu ndaw yi ñu bëgg leen décourager loo mënut a nekk ñun ni ñu def ba am loolu xale yi mën nañ am lu këpp parce que Arco Pikine Guéné xale yi fa génn dem tukki dafa bari ñaata xale ñoo fa dem bitim réew man yor naa sama benn élément boo xamante ni nekk na ci man plus de presque 6 ans kenn xamu ko mais Arco Pikine la amee casting bi ko yóbbu Italie mu war a def Italie def Espagne def tour yaa ngi dégg dem na Italie dem na Espagne dese na ko yeneen dëkk yoo xamante ni nii Amérique voilà yoo xamante ni nii Maman Ndeye Khady la tudd yoo xamante ni nii théâtre ko may kon donc théâtre bi léegi day fay te métier am noobu lan yor kon man dama gis ni art bi xale yi war nañ ci mën a tekki mais ku ciy dugg tamit bu ci dugal xaalis bu mu tax nga dugg ci jiitalal bëgg-bëgg bi ak njàng mi lu la ci fekk nga xam ne bénéfice la Cheikh Tidiane man sama métier yàqoo aara ko yàq man port laa nekkoon di fa liggéey su ma waree wàcc 16h su ma waree wàcc 17h 16h laay wàcc daw abandonné sama poste. pour les répétitions. yaa ngi dégg baax su ma ñëwee suba chef bi daal à la fin chef bi dàq ma dem bi di ni mu avant loolu dem bi xam na ni ma góor a mënu ma naa mun man Ox yëpp mun leen aar bi day toll foo xamante ni nii ku amul publicité doo tekki. dem leen ngeen jàngi publicité commencé diñu jàngal publicité ba ñu mokkal mu jël ñu yóbbu Jimbo ñii mu yóbbu leen Calnor établissement Moussa Tall ñii mu man foofu laa nekkoon chaque weer ma fayeeku xaalis boo xamante ne aar ma ko may te publicité la jóge
comprendre kon tey suñu demee ba tey aar jox ñu fu ñu dëkk aar jox ñu oto ñuy dawal aar jox ñu lépp dañuy sant yàlla dañuy sant yàlla bu baax man daal li ma gis mooy aar bi bu ci kenn découragé loo kenn parce que ñun ni ñu def ba yàlla wërsëgal ñu si kus tuut yàlla mën na ko wërsëgal xam ñëwal si goro bu bon. voilà goro bu bon moom ni ñu ko bindee weeru koor la woon bi passé parce que weeru koor bi passé dama toog ma woo sama benn producteur bu ñuy wax Ibrahima Talibé Baye mu nekk Mbaaw man ko Ibrahima il faut ñu def dara mun ma góor man de instant bi mënu ma def dara parce que dama saturé ak ñoom saa neex man ko bon mënu ma naa man ko garaawul amul problème après ci la ma loobaas bu Pikini production contacté ni ma grand da ba bëgg ñu liggéey ma ne ko bon da nga bëgg ñu liggéey mun ma ma ne ko kon ma garaawul mun ma dinaa ñëw sa kër jour bi mu ñëw sama kër boobu il fait 11h30 du matin la ñëw sama kër ñu toog di waxtaan bi ñu toogee di waxtaan ba presque minuit mun ma dama bëggoon def ak yow production ci koor gi ma ne ko voilà d'accord léegi nag ci biir loolu Ibrahima woowaat ma comme moom laa njëkkoon waxal ni ma góor lan nga am pour ñu def goro bu bon pour ñu def benn koor ma expliqué ko sama concept ma ko expliqué sama concept mu ni ma est-ce que doo ko tuddee goro bu bon ma ni ko bon ma tuddee ko goro bu bon mun ma waaw tuddee ko goro bu bon parce que soo ko defee tuddee goro bu bon tur bi dina attirer nit ñi comme scénario bi loolu la laaj léegi ci laa ko tuddee goro bu bon ñu commencé nag ma commencé bind scénario bi mën naa ni biñ ne suba la koor la ñu commencé tourner léegi nag bi ñu tourné ñu gis ni sénégalais yi bëgg nañ ko diaspora bi bëgg nañ ko gars yi commencé nañu laaj ñi ñëw pièce bi bu mu yem fii après koor gi. casting nga si def wala. waaw dama ciy def casting mais casting bi ma ci def nag ciblé la sama biir rek ndànk parce que dama def casting parce que dama xool comme Pape Ndoye ma xam ni rôle bi mën na ko incarner comme moom jaay taar la mën na ko incarner moom jaay taar la dafa mën doxaan dafay yaawi affaire doxaan ak yooyu comprendre dafa bëri tiitar ma ni mën na ko def quoi ma woo ko jox ko rôle bi. yaa ngi dégg man xam naa moo ko joxee rôle bi da koy def après ma choisir Papis mooy buur moo toog na le ma choisir ko moom tamit ma xam ne mën na def rôle grand frère am ma jël ko jox ko après nag ma xool ni Fatou Thiam ak Marème Faye ñoom ñaar dañoo déggoo ci théâtre kon mën nañu nekk ay wujju peccargoo yaa ngi dégg yoo xamante ni duñ nekk ci kër gi duñu am jàmm ma couple leen ñoom ñaar ki nekk jabaru Pam Doy ki nekk jabaru Papis léegi nag goro bi nag mooy bës bi léegi nag ma wëri nag kan mooy goro gi nga xamante ne ni moom moo tas këram du ànd ak kenn léegi nag ma choisir sama benn élément bu ñuy wax Mama Jatu moom maa ko jàngal théâtre avant muy génn ci man bi mu génnee ci man lay doog a dem ci ñoom Aline Badara Ibrahima Mbaye soppe ma Kodou Mbeng donc après ci laa ko jël jox ko rôle goro bon bi mais yàlla def nag ñoom ñëpp ñu ngi dund seen. personnage bi ñaata lan. personnage bi soo xoolee famille bi mi ngi nekk 6 personnes. 5 mais y a des figurants. y a des figurants parce que am na Asi moom tamit ci kër gi la bokk ci personnage bi parce que moom mooy seen rakku Pam Doy ak Papis. yaa ngi dégg léegi am na tamit ñoo xamante ni nii nijaay ji Mama Gueye ok am na tamit koo xamante ni nii ñoo xamante ni nag ay xarit lañu. dañuy ñëw ci kër gi di dugg ko génn ak seen kenn ku nekk ñaari jabari kenn ku nekk yaayam nga xamante dañuy ñëw ci kër gi ak problème yi am ci kër gi ñu war a calmer seen doom wala ñu war a indi problème waaw mu nekk Yaamaloo ak ki nga xamante ni mooy Ndey Xadi donc loolu moo nekkoon personnage bi man benn rek laa ci feeñ benn séquence laa ci feeñ ma nekkoon nijaayu Mamadou Mbaye mooy ki ëmbaloon Asi donc moom benn yoon boobu laa ci feeñ parce que la fois man toujours rek gars yi dañ naan ma doo faral di feeñ ci ñu bëri seen turu bopp nañ yor wala da nga leen utal tur. waaw ñoom ñëpp nag dama maintenir seen tur yi man joxuma leen surnom Pape Ndoye mi ngay gis Pape Ndoye la tudd Papis la tudd Fatou Thiam la tudd Marème noonu Mama Jatu noonu la tudd kenn ku ci nekk ba ci Asi Ndiaye Yaamaloo Ndey Xadi ñoom ñëpp seen tur yi laa leen jox. personnage bi matul 12 personnes. waaw si mat na ko nag net ci la yem parce que ñooñu laa defoon kii bi mais yàlla tamit dimbali ma rek ma dajeek ay producteurs yu baax nag vraiment ma dajeek producteurs yu baax parce que producteur bi c'est pas la même première fois may liggéey ak moom yàgg naa liggéey ak moom mais daal wax dëgg yàlla laf cat. YouTube a ngi fay. waaw YouTube a ngi fay tuuti rek YouTube a ngi fay tuuti rek. ñu def ci dernière question bi mooy xale yi nga xam ne dañ bëgg théâtre macha allah te xamul ni ñuy defee théâtre wala théâtre leneen moo leen si dugal te gis neen ne yéen théâtre foofu leen ko dañ ko tarbiyu théâtre boolewu leen ci caaxaan te ay jigéen ak ay góor ñooy ànd nan ngay coacher ba affaire caaxaan du am si biir troupe bi waaye wala ban conseil ngay jox ñi nga xam ne la jeunesse bi nga xam dañ bëgg théâtre mais théâtre aussi leneen moo leen si indi. waaw Cheikh gis nga théâtre moom dafa nekk métier moo xamante ni noo ko téye la lay téye nit ñi xamuñu loolu mais théâtre soo ko téye ak doole mu téye la ak doole mais soo ko caaxaanee mu caaxaane la ñii ñi ngi dugg ci théâtre pour baax te dañuy baax mais ñii ñi ngi dugg ci théâtre pour bon bu ni mu la mën a defaree noonu la mën a yàqee parce que loo ko indil noonu la lay jox te métier bi dafa nekk métier moo xamante ni dafa sell donc bëri na ci ay jigéen ñoo xamante ni bu ñuy dugg ci théâtre dañuy ñëw pour siiw
mais xam-xam taxu leen jóg. xam-xam taxu leen jóg mais dañuy ñëw pour siiw léegi nag nga ñëw pour siiw nga fekk benn scénariste bu mel ni comme góor a yor labelam wala yor scénario am mais donc yow da nga ñëw pour siiw moom da lay proposer loo xamante ni yow boo nooyee bopp da nga koy fekk si parce que yaa bëgg a siiw. mooy chantage bi. chantage bi léegi nag yow bu fekkee yow siiw jaral na la nga joxe sa bopp ay ca yaa ngi dégg mais kooku dama ciy condamné artistes yi nga xamante ne wala metteur en scène yi mel ni man nga xamante ne loolu la ñuy dund ma conseil leen ni leen du noonu. kon da nga bëgg loolu am na si aar bi. non si am na moo tax ma ni ñi mel ni man. parce que tey ji boo duutee baaraam rek day xaw a doy waar mais da ngay jël exemple sa bopp parce que tey am na ci ñoo xamante ne nii dañuy ñëw oyofal seen sër daf ciy bari léegi boo dajee ku mel ni Gora Ndiaye rek moom tamit du la ci bàyyi te yaakaar naa ni jigéen amul lu dul boppam ak dignité am ak personnalité am parce que tey jii ñun métier art la ñu nekk tey jii nii fi ñu lay duut baaraam di la waxal loo deful doo fa nekk kon ngala bul la ca fekk voilà bul la ca fekk kon métier bi dafa doon métier moo xamante ni nii nit ki da koy gëm dugg ci mais bu ko kenn dugg ak caaxaan am na fi benn année boo xamante ni am na sama benn élément boo xamante ni dafa am benn waaju ko woo ni ko dafa am benn rôle bu ma la bëgg a jox yàgg na mu ne ko waaw nañ waxaale ñu waxaale ba pare mu ne ko léegi temps laa lay fay ñii ñoo ñëpp xam ne wax naa leen ko ba tàyyi saal temps laa lay fay mais dama lay def rôle principal actrice principale mais il faut ñu ànd hôtel loolu la proposé sama élément bi mais sama élément bi tamit nekk ku diñ ku am fulla ku am personnalité da ko daggal saaga ndey daggal ko saaga ndey xas ko fu mu ko fekk ni ko tey laa lay toroxal ci biir nit ñi kooku daw dem mais tey bu ñëpp amee fulla ak fayda bu mel noonu yaakaar naa ni benn metteur en scène du sañ di taxaw di la chantage. kon dañuy wax ne Gora Ndiaye moom conseil bi muy joxe noonu turbam yu mel noonu amu fa. non amu fa mais nit ku ci nekk mën nga seede li nga gis ci moom mais nit ki la muy dund yow xamuloo ko parce que tey boo ma tàggoo ni ma répétition laa jëm boo jugee li nekk répétition mën naa ko xam mais après boo ñibbee sa kër la ngay dund xaw ma ko kon donc man mën naa assurer ni sama troupe moom lii mënu fi am duma ko assurer nag parce que après la ñuy def mënoo bàjjo bi xamul kanamam xam gi ñaam mën na taxaw rek ni carrément lii du fi am mais après ñoom la nit di def ñoom la mais man assuré naa ni am na fi ay tête yoo xamante ni sama biir troupe ku ma tegal kaamil ma kitaabu dóor ni loolu nekkul seen bopp. question bu mujj bi maa ngi naan question bu mujj bi rek di leen fàttali yéen a ngi ànd ak seen émission art ak li si biir présenté par votre fidèle serviteur le professeur mise en cadrage Pape Baydi ñu am mbégte bu yaatu di la jox rek dernière question bi muy question bu am solo Gora dañu gis ne macha allah yow da nga modeste yow kenn du ne sax kii scénariste la wala réalisateur la wala bindkat la wala nangam sangam tey jii ndax à part Goro bu bon bi nga xam ne mi ngi def buzz ci internet bi ndax vous avez des projets futurs am nga yeneen mbébét yeneen projet yi nga xam ne troupe gëm sa bopp am na ko dans l'avenir. mais Cheikh Tidiane instant bi nii lu ko fi jar mooy waaj a toj dëkk bi lu ko fi jar mooy waaj a toj dëkk bi lu ko fi jar. xam nga maa ngi ci fin saison Goro bu bon mais lu ko fi jar dama ko njëkkoon a tourné bi ma ko tourné ak benn producteur bu ñuy wax Vieux Mac Faye après ñu amoon benn contretemps tuuti ak waa Sen TV ñu arrêté ko mais pour le moment nii moom laa commencé di bind nii parce que boobu Ibrahima Mbaye Soppe ci la bokkoon bëri na artistes yu Père Abdallah ci la bokkoon Mama Jatu ci la bokkoon artistes yu mag yëpp ci lañ bokkoon Mama Gueye ci la bokkoon bëri na ay artistes yu mag yu ci bokk parce que pièce bi dafa am doole donc instant bi nii su ma comme ci fin saison laa nekk nii Goro bu bon maa ngi koy wax producteur bi ni ko su ma paree nii rek automatiquement damay enchaîner lu ko fi jar parce que boobu tey acteur baa ngi ne toog muy Pape Ndoye ak Papis yaa ngi dégg Marème Fathiam ñooñu ñoo yor film bi kon tey boobu laa bëgg attaquer ni instant bi te boobu moo ëpp doole Goro bu bon du moromam Goro bu bon sax jegewu ko. le monde artiste en deuil ngeen am seen benn confrère seen benn Baye bu Diagne daal di faatu waaye am keneen koo xam ne di Marema Ba muy ki joué si Golden bi moom it gën a àdduna barki démb lan ngay jàllee rawatina yow mi nga xam ne aussi say collègue nen lan ngay jàllee sénégalais yi nga tàggoowaale. waaw Cheikh Tidiane man moom yaakaar naa ni année bi sama année la parce que dama ci bëri ay déception yoo xamante ni nii daf ma dal. parce que fi may njëkk a wax ni maa ngi jaale sama goro sama yaay sama xarit muy Kumba Ndiaye sama soxna yaayam muy Kumba Ndiaye génn àdduna yaakaar naa ni keroog ba ñuy dem ci rob ba sax ñoo ànd yaa ngi gis dama à la fin sax dañu ne Gora xanaa siisu bi yëpp ci yow la dal ndax dañoo dem ba ci yoon ba sama pneu oto toj yaa ngi dégg mais su li ma nekk ci yoon bi yëpp yaa ngi may woo naa ma ndax dépanné nga ndax def nga nangam def nga nangam donc mu nekk affaire boo xamante nii sama goro boo xam ne ku baax ci man koo xamante ni nii daf ma daan woo mais du xaar ma woo ko Kumba Ndiaye yàlla na ko yàlla xaree àjjana
bu njaboot gi mu fi bàyyi yàlla teg ci loxoom. beneen bi ci topp aussi Baye bu Diagne nekk koo xamante ni nii Arcos Pikine la ñu bokk mu nekk nit koo xamante ni président bi dafa am fu mu ko tegoon muy Leyti Fall. pour indi valise ñëpp di wàcc ay valise bàyyi sa valise dem di wàcc mu ni ko Leyti yow yaa ni woon aar bu ñu yëkkatee bu ñu solo bu ñu def lenn aar moo ñu tax a jóg nañ dem wuy ji aar indiwuma yëre lii laa sol. comprendre ba Leyti neen dama taxaw di xool Baye bu Diagne di ko xool ma xam ni dëgg vrai artiste ngi nii kon donc Baye bu Diagne yàlla na ko yàlla xare àjjana parce que doon na def anniversaire boo xamante ni man anniversaire boobu sama waa troupe ñëpp a demoon këram fa lañ nekkoon presque 2 jours yëpp kon moom yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla teeroo jee ci aljana yi gën a kawe yàlla teral ko boole kook wasilaam boole kook Seydina Mohamed mu teeroo ji ko aljana firdawsi en tout cas monde art bi ñëpp a ñàkk monde art bi ñëpp a ñàkk vraiment maa ngi wax maa ngi nuyu auditeurs yi ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan télé bi rek maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di gërëm sama waa troupe Cheikh Tidiane mënut a ñàkk maa ngi gërëm Fat Thiam di gërëm Marème Yamaloo di gërëm Papis Pape Ndoy ñoom ñëpp Asi Salimata ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm parce que ñoo ma dooleel Cheikh dama fi tolloon jamono yoo xamante ne dafa metti trop barki alxuraanul karim dafa metti ma jóge ci baddi bi ñëw affaire yi metti tu Cambérène am ñetti troupe concurrence bi bari yenn coow yu bari ñoom ñoo ànd ak man seconde ba ne duñ la bàyyi tant que amuloo ndam tey jii seconde nañ ma ba ma am li ma am kon tey yaakaar naa li sama yaay naan sa famille mooy troupe théâtral boobu noonu su ma dee woon tey ñoom ñoo may suul yi parce que ñoom laa am Cheikh nga baal ma tuuti rek feebar naa tëdd hôpital Leyti Fall ñëpp ñëw fa ku nekk ñëw fa mais mën naa ne sama famille boo waxee ñu ni artistes yi ñoo ay mbokkam gis nga Marème Faye ak Fathiam ak ñoom Pam Doy ñi ñoo ma taxaw woon ak ñoom Pape Sène ak ñeneen artistes comédiens yi ñoo ma taxaw ba ma génn rawatina sama waa troupe di Marème ak Fathiam ak ñoom Pam Doy taxaw ma ba ma génn te def naa presque fan 1 mois et quelque comprendre ba c'est votre famille. te kon famille la kon sama waa troupe maa ngi leen di wax ni leen aar bi ñu nekk jot na pour ñu am ci te ñu ngi ci sant yàlla mais bu ñu yàkkamti parce que seen wàll ci aar mi ngi ñëw ox président tonton Tafa da doon wax ni ñi njëkk am oto dañ may njëkk a yàqule tey anam yoru oto bu rafet di ko dawal ba muy am oto man awma oto tey yoruma sama oto di ko dawal kon sant yàlla kon bu kenn yàkkamti lu jot yàlla def maa ngi leen di nuyuwaat di leen gërëm di sant sama waa troupe di ñaan yàlla boole leen ñu nekk ci jàmm di gërëm sama producteur bi Ibrahima ak ñoom Seydina ñoom Aliou ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. da ngay génn néeg bi de ba tey dégg maa mi tut da ngay génn néeg bi de. di gërëm nag di gërëm sama aaw buuru këram ami tut maa ngi koy gërëm bu baax a baax sama soxna parce que tey jii ñun bu ñuy tourné añ yeeg yëpp moom moo koy togg. mooy togg mooy yàq mooy def lépp mooy indi bu ñu waxee mu ñëw du ci boole dara togg ba mu neex indi maa ngi koy gërëm bu baax di ko wax ni ko moo ma jàppale parce que su ma jàppale woon aussi artistes yi ñëw di dajaloo sa biir kër tournage bi fii la ñuy dajaloo góor ak jigéen bu fiiroon wala mu doxalee neneen day xaw a metti mais dafa yaatal leen ñoom ñëpp kaw lalam ba fa la ñuy fooyee fa la ñuy café fa la ñuy defee lépp kon maa ngi koy remercier bu baax di ko gërëm di ko santaat bu baax a baax di ko wax ni ko yàlla na ko yàlla may lu mu fi doon xaar lépp yàlla na ko yàlla defal barke Seydina Mohamed Cheikh Tidiane. jaajëf.